asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq defal leen ko defal ko mboolem jullit. sun mbokk mi di laaj ci lu jëm ci julli nee na day gis ñii di julli jël seen loxo teg ci seen dënn ña ca des mu gis leen ñuy julli yoor seeni loxo mu ci doon sàkku ak leerlu. li nu ciy wax mooy sunna ci julli day jamono ba nit ka taxawee ci julli la cay sunna mooy mu jël loxob ndeyjooram maanaam ténqi loxo ndeyjooram teg ci kaw ténqi loxo càmmooñ bi boole leen ñoom ñaar teg ca kaw dënn ba. loolu de mooy sunna ndax loolu moo sax jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaddis boo xam ne mi ngi jóge ci Waa'il ibnu Hajar. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu daan julli daan na jël loxob ndeyjooram teg ci kaw loxob càmmooñam ténq ya nag la ca jubloo boole leen ñoom ñaar teg ca kaw dënnam. loolu moom moo sax ci xadis yu baree bari di wax lu jëm ci loolu, kon loolu moo cay sunna. waaye nag yoor say loxo ci biir julli jamono bi nga taxawee loolu day saxut benn yoon ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas na koo def ci ak julleem. donte nag ñu bareen koy def ba lenn ci ay ngir saxal nañ lu mel noonu, waaye amul benn xadis boo xam ne day wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa julli yoor ay loxoom. kon de la gën mooy jàpp ca la nga xam ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def ci jaamu yàllaam. jaamu yàlla sàngam gii nii la ko yonent bi daan defee. la gën te war te jaadu mooy defee kon nam ka daan defee moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax loolooy li wér ci xadis yi. waaye nag du jaadu benn yoon nit ñi di ci werante ak di ci am ak wuute wala ñu di ci noonoo dem ba di ca bañante wala ñu cay meroo. lii bunt la boo xam ni jërul kenn di ci werante wala ñu ci réeroo gu mett gi, ndax li wér mooy kii julli yoor ay loxoom julleem wér na de, kenn du ni julleem baaxul ndax daa yor ay loxoom. waaye ki julli jël ay loxoom teg ci dënnam julleem it wér na. da di nag la gën dey mooy jëfandikoo sunna si nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko doon jëfandikoo. kon li jaadu mooy ci bunt bi képp ku ci wax nang ci woote ci aw yiw, ci wayefal, ci yombal, ci xam-xam ak ca kàddu yi gën a rafet, ci biir laayante biir, te réeroo du ci am, werante du ci am, benn jafe-jafe du ci am. waaye jaadu na it kii nga xam ne ñi ngi koy woo ci sunna di ko wax ni ko lii mooy la baax, lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jëfandikoo, kooka jaadu na mu wuyu si topp li yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon def. la jaaduwul kay mooy nit ki di roy am mbir moo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daaw ko def, donte da koy royee ci kilifa, donte da koy royee ci ab ustaaz, donte da koy royee ci koo xam ni way juram la wala yu mel noonu. bu dee ak jaamu yàlla rek li feek jógewul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaduwul ñu di ci roy kenn, ndax yàlla sunu borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñu royloo ci sunu wàllu diine, ci sunu wàllu adduna. waaye nag xuloo bu mu ci am, réeroo bu mu ci am, ak wuute bu mu ci am gu metti wala ay noonoo, mbir la boo xam ni boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu baree bari. waaye nag sun borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ni fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasul in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa ahsanu ta'wila. yàlla nee na su fekkee da ngeen a am lu ngeen di réeroo wala ngeen di werante ci am mbir moomee na ngeen ko delloo ca sun borom tabaraka wa taala
ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. delloo gi mooy dellu leen ci yàlla ak yonentam xool lu ñu wax ci moomu mbir ngeen bàyyi mboolem lu ngeen jàppoon te jàpp ci li yàlla wax ak yonentam wax su fekkee doon ngeen ay jullit yu gëm yàlla gëm yowmal qiyaamati ndax looloo gën te looloo gënal yàlla sunu borom moo gënal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yàlla waxaat na ci alquran ni wa ma xtalaftum fiihi min shay'in fa xukmuhu ila allah. nee na saa yu ngeen wuutee ca am mbir na ngeen xam ni atte ba tëla wér ma nga ca sunu borom tabaraka wa taala ci moom rek lañ koy fekk. kon am mbir a ngi nii ñii ngay def lii ñee ngay def lee nañu xool ana lan moo cay waxi sunu borom ñu jëfandikoo waxi sunu borom te bàyyi mboolem yeneen wax yi. ba ca topp sunu borom nee na atiu llaha wa atiu rasul. na ngeen topp yàlla na ngeen topp it yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon yàlla sunu borom kim ñu topploo mooy rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. kon mboolem suñuy jëf suñuy wax suñuy jaamu yàlla yonent bi lañ ciy xool ana lan la ci doon def ñu def ko. yàlla nee na man yutii rasula faqad ataa allah. nee na képp ku topp yonent bi ci ay jëfam na xam ni topp na yàlla. kon yow jullit bi ci sa bopp yàlla daf laa digal nga topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. su fekkee xam nga ni lii yonent bi moom la doon jëfandikoo muy lu leer ci sa bopp kon li wér mooy bàyyil mboolem loo jàppoon te jàpp li yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ndax yàlla yonent bi la royloo yonent bi la royloo. kon nag julli la cay sunna mooy teg loxob càmmoñ ci kaw dënn bi jël bu ndeyjoor ba teg ca kaw loolu de mooy sunna. kon nag yow mi ciy wax ca wax ji gën a rafet ji gën a baax jàngale li yàlla wax li yonent bi wax waaye bu mu tax nag réeroo di ci am wala ak werante wala ko def lii baaxut ko def lee moo gën a baax ak yu mel noonu. déedéet laayanti biir ci biir mbir moom rek ndax bunt la bu yaatoo yaatu boo xam ni werante gu metti jëru ko ci wala ak réeroo wala ak noonoo. kon li wér te ñu koy laaye biir mboolem jullit ñi ñëpp mooy nanu jàpp ci sunna si nga xam ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jëfee moom ak i saxaabaam ndax mooy la wér. képp ko jàpp ci sunna si nga xam ne yonent bi moom la fi bàyyi jàpp na ca buum ba gën a dëgër. waaye ku fi bàyyi sunna si yonent bi doon jëfandikoo jàpp ca leneen buum ga nga jàpp day dëgërut daanu day yomb buum nga dog ak dogam day yomb waaye buumuk sunna di yonent bi du dog mukk. waaye nag sunna sii ñuy jàpp muy sunna teg loxo ci dënn bul ci réeroog sa mbokkum jullit wala ngeen ci werante wala ngeen ci noono gu metti. la la war yow ma xam ni loolu yonent bi moo ko doon jëf da nga koy def nga laaye biir sa mbokkum jullit woo ko ci sunna su fekkee ànd na ca ak yow falilahi alhamdu bu ca àndut ak yow réeroo warut caa am werante warut caa am ak noonoo it warut caa am ndax lam def moom ca biir julleem ak julleem wér na su fekkee def na ko nañu ko lislaam sante. waaye ka julli teg ay loxoom ci dënnamit ba tey julleem day daal di wér. kon ñoom ñaar ñëpp gannaaw seen julli wér na werante gu metti wala réeroo warut cee mën a am. wallahu taala aalam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.